woy oɗo mo garduɗon ko o woni fof makko cehlagal ene lomto ɓingu yumma hakkude makko e Aliou ko dilli saabu Allah e nelaɗo mum Cheikh Ahmad Tidiane woni ɗon hayso alano ɗo e galle he honorable député Aliou Dembourou ene wawi bismade on ɗo ɗum ɗo noon o wi on bisimilla ɗum ɗo noon ko onon jeeɗa ɓeɗo sukaɓe janggi gayni heddi woni koye duwade rewɓe e worɓe joni noon gonnon koye hawrude hen kanko noon o wi on bisimilla yon paam Aliou Dembourou ko segil makko ko ɓi yum makko ko bandi ko gorko ko foof e makko gonɗa cimtogal pulaw wona pour dari neɗɗa ko foof seere mbiyan ɓe jaggi heddade caggal mum wona ngaru wona laamu wona dañat ɗum moƴƴa ko tawɗa ɗum ndenda ban guesa ɗum waɗi woto fulɓe gueɗi caggal ma rewɓe fulɓe cawni ma le 21 janggo le 22 deuxième mois 2025 journée nationale des éleveurs ñalawma aynaɓe tidna leydi Sénégal so nena moyi ma yiwi e galle boni so baba ma yiwi e galle boni ko jimol fuurankoɓe kono heddiɓe e jenna Saloum naɓe ndendi mbaɗi fedde aynaɓe Saloum ɓe mbaɗi président Bassirou Diomaye Faye président du Sénégal wini wurtina ko mayano ene waɗa journée nationale des éleveurs aynaɓe Saloum fo ndendi ɓe mbi ɓayde jogui feldi e hoore man ka coordinateur convergence Abdou Dieng Diallo an ardi fedde aynaɓe Saloum Abdou Dieng Diallo min ndendi fedde alaɗo e diwan Kaolack ko an min gardini ko an jogui organisation mo mbiɗa bisimilla bismo so tawi Aliou Dembourou so honorable député a naati wuro ngo o yaɓata koyɗe makko an délégation mono wiyo bisimilla moon fii biig ci guddi laa ko xam biig ci guddi la ñu déggante téléphone dañ ma ko paas moom moo xëy wooma et puis lépp loo xam ne gis ngeen ko fii mu xaw a demee neneen ci man la ndax man démb bi may tëdd ñeenti oto laa calculé laa war a àndal wax naa la ko bi ñu xëyee ñu nekk fukki oto ak benn ki ma boole ak moom daf nekk ku sori ci man lépp fépp foo xam ne defal nañ ma lu mel nii moom laa ci jiital ndax ku nekk am nga koo xam ne sori na ci yow ba toll noonu ab jataay toog nit xelli xaas ndox ay kilifa toog ki ko xelli nit ñi gis ne am na lu mu def ci xaasu ndox bi waaye kenn ñemewul wax te kilifa bi fiñ teg kaas bi dafa war a ñëw toog jël kaas bi naan te kenn waxul ñëpp noppi am na ñu gis am na ñuy gisul ñi gis tamit dañoo noppi kenn ñemewul wax moom mu ñëw jël kaas bi naan ko ba mu jeex bi waaj ñëwee ba toog war a naan kaas bi moom mu ñëw naan kaas bi ba mu jeex mu teg ko ci suuf kooku nekk yow lu tax nga def li mu nekk ba ñu pare réunion bi ñu pare mu nekk ah dañ ne ma kat am na lu ñu def ci kaas bi te xaw ma ndax day reye kon buy rey mu rey ma kon cofeel day am kon moom man bu ma amee ci moom cofeel loolu du ko jaaxal waaye jëmma jim ñu boole képp ku ñëw Kaolack ñu boole la ak waa Kër Baay surtout sëñ Mamour Niass am nga jaati yàgg nañ ñëw Kaolack de yàgg nañ convergence yàgg na wër ndax 14 régions yi wër nañ ko depuis 2013 lañ ko sànc convergence amul benn département buñ tegul suñ tànk amul benn kilifa diine buñ demul ziar waaye yàlla cërale ñu ñëw taseeg kaamil alquran biñ jàng war a jàng xatma bi loolu it sant suñ borom waaye lépp ci yéene nit ki lu baax la rek ndax mënoon nga ko def avant ñu yegsi mënoon nga bàyyi ba ñu yegsi ñu jàng ko fële yéene bi nag li ci baax ak liñ ci jàng ci alquran ci sa barke maam ci barke Seydina Muhammad lépp lu ci mbaax ak ngeneel yàlla na la ko yàlla defal ñu ko defal ko mboolem julli ñaanal la yàlla sàmm la sàmm sa njaboot may la sutura ndax wax dëgg yàlla kontaan nañ